waajal màggalu ko Serigne Afia Mbacké. Serigne Modou Farmata Mbacké mu ngi gane àdduna ci atum 1895 ci Daaru Salaam. waajuram wu góor di Serigne Afia Mbacké, waajuram wu jigéen di soxna Farmata Diop. bi mu waree jàng alxuraan ñu jox ko Serigne Daam Abdourahmane Lo fa la jàngee ba mokkal. ginnaaw gi ci la ñëwaat ci waajuram Serigne Afia Mbacké mu jàngal ko xam-xamu sharia. waajuram Serigne Afia Mbacké jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu yar ko tarbiye ko foofee ca njaareem. moom Serigne Modou Farmata jiite woon na daare kaamil ji nekkoon fii ci njaareem ci kër gu mag. ginnaaw loolee lépp itam Serigne Modou Farmata sanc na lenn ci ay dëkk ñu mënal cee lim Tiné nekk ci département bu Bambey ak Xay Mayaar nekk ci Saloum. ci atum 1941 la wuutu waajuram Serigne Afia Mbacké imam nekkoon ku amal njariñ yoonu murit yépp nag. ci jamonoy Serigne Modou Moustapha mi njëkk a toog xalifa Khadim Rasoul, sëñ Modou Farmata jébbaloon na ko lu toll ci 100 junni ci yooye jamono ngir lu jëm ci liggéeyub jumaa jile. noone it la àndoon ak Serigne Fallou Mbacké ànd bu rafet ba sax tournée bu Serigne Fallou Mbacké njëkk a def ginnaaw bi mu toogee xalifa borom Touba. kër Serigne Afia Mbacké gi nekk ci njaareem la ko defee. ci nekkub Serigne Modou Farmata Serigne Fallou am na fa lu toll ci 2 weer. boobule relation bu rafet la amooloon ak ñi mu bokkal Serigne Afia Mbacké imam ak njabootu ko borom gaawaan. ginnaaw bi Serigne Modou Farmata xamoon ne yiile kër du 2 kër genn kër kese la. moom Serigne Modou Farmata mu ngi fiy bàyyikoo 1957 ñu denc ko ci Touba ci wetu waajuram Serigne Afia Mbacké. ay xalifaam nii la tëddee: Serigne Abdoul Wudot Mbacké 1957 1975, Serigne Fallou Mbacké 1975 1992, Serigne Bassirou Mbacké 1992 2017. Serigne Abdoul Akram Mbacké moo fi toog 2017 di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool barkeb Serigne bi. di ñaanal Serigne Modou Farmata Mbacké sunu borom yokk ko leer ak ku yërmandeem ci barkeb borom Touba.